mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu dalati leen jàmm fii ci suñu chaîne Baraka SC chaîne bi nga xam ne day fas yéene jàppalante ak ñëpp rek di leen yombalal xam-xam bi ci anam goo xamante ni anam gu jàppandi lay doon lépp rek ci làkk wolof incha allah. kon tey jii la alxamis comme li ñu ko waxee woon ne vidéo yi nga xamante ni moom mooy informatique bi ci alxamis bi lañ koy indi waaye may joxe information rek ci ne vidéo bii ñuy def nii bu weesoo ci côté théorie bi. am na ay mbokk yu bëri bëri yu ma interpellé pour ñu tëb xam nga présentation bi am na yu ma waxoon ni moom la ñuy jiital doog cee teg lu ni programmation beeg yu mel noonu mu mel ni dafa am sama ay naataango yoo xam ne dañoo soxla Word bi trop Word dañ koo soxla ak Excel ak PowerPoint moo tax vidéo bi tey ji incha allah bu noppee dañuy àndaat ak yéen ci yi nga xamante ni moom mooy Word ak Excel ak PowerPoint benn bu nekk ñu def ci ay leçons yoo xamante ni maanaam leçon yu simple lay doon waaye leçon yu am solo lay doon. kon mbokk mi dañ lay ñaan bu fekkente ni yaa ngi doog a gis suñu vidéo te abonné woo ñu lay ñaan nga abonné bës cloche notification bi loolu ci am solo la xam nga abonné rek yomb na waaye nga bës cloche notification ngir vidéo bu bees bu nekk nga mën ca jot loolu lañ gën a soxla. waaye di jaajëfal ñi nga xamante ni bu ñu seetaanee vidéo yi dañ koy liker commenter ci ni ki noonu partager ko ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci ànd boobu ñuy ànd ak ñun ci suñu chaîne ngir lu ko jëmale kanam. kon mbokk mi ñu ngi lay ñaan fekkente ne abonné woo nga abonné bu ko defee mën a tasaare vidéo yi rawatina commentaire yi léeg-léeg dangay gis vidéo bi dafay am ay vues yu bëree bëri waaye commentaire yi day néew. commentaire boobu ak like boobu mooy tax vidéo bi mën a yegg ci ñeneen kon ñu ngi koy ñaanaat bu baax a baax tey jii maa ngi tooñ sama benn dongo ne ko waaw fu ngeen di jàngee informatique parce que daf ma gis ne ma léegi oustaz ñu ngi jàng informatique ak yu mel noonu ma ne ko fu ngeen koy jàngee mu wax ma barab bi wax ma li ñuy fay ak yu mel noonu yëpp nga xam ne module bi ñu waaj a dugg nii bu dee Word bu la ko jàngalee pare nee nañ ñu ko jàngalee pare da ngay fay 10 000 francs Excel 10 000 francs PowerPoint 10 000 francs internet 10 000 francs ma ne ko loolu moom cher na di ma ne ko man nag maa ngi koy def gratuitement léegi nag li ngeen ma mën a fayee mooy lan mooy like vidéo bi commenter ko tasaare ko loolu kese laa soxla ci yéen soxla ma ci yéen leneen. kon bu ñu noppee ci vidéo tey bi incha allah dañuy fas yéene dugg ak yéen ci Word ngeen maam même ñi jàng informatique sax dama leen di défier ne Word boobu bu ñu ko jàngee ñu xool ba xam est-ce que nañ ko doon jàngee ak nañ ko gisee ci vidéo bi da xam ñooy bokk ak mel noonu lu original incha allah la ñuy fas yéene ànd ak yéen incha allah. kon tey jii dañuy yeggale rek li nga xamante ni moom la ñu fas yéene woon a jukkeel mbokk yi ci ci xamlante ak ñoom li nga xamante ni moom mooy ordinateur bu bureau bi ñuy def ba familiariser ak moom. kon ni ko ñëpp xamee maanaam ci biir ordinateur bureau dafa am ay éléments yoo xamante ni éléments yu mënta ñàkk la mooy ay bagages yoo xamante ni bu ko machine bi amut du mën a dox. bagage yooyu moom la ñu fas yéene gis tey mu bokk ci bagage yooyu li ñu woowee carte mère. ana lan mooy carte mère mbokk yi mooy moo nekk nii carte mère lii mooy carte mère gis ngeen ni mu bëree ay bagage nii jaxasoo kii waaye benn bu nekk fii am na lu muy liggéey xëy na lii bu ngeen ko gisee dangay gis ne lii ay place ay micro la ak ay casque ak yu mel noonu lii moom ay place clé la lii place su filu internet ak yu mel noonu bu ngeen ko gisee ne da ngeen xam liñ ci jublu. carte mère mooy lalu bu ko defee bagage yëpp samp ci kawam maanaam lii mooy xolu machine bi maanaam bu ñu la nee sa machine bi carte mère bee ci yàqu bu yaboo jébbale ko ndax carte mère mooy xolu machine bi mooy saa bu carte mère bi yàqoo mooy machine bi yàqu kon lii moom mooy machine mooy carte mère lu tudd mooy xolu machine. kon bu ñu la waxee lan mooy carte mère neen carte mère mooy xolu machine bi ndax xol doomu aadama ci misaal mooy pompe deret ji muy yegg fenn fu ne ci yaram yi li ngay gis nii nag te mu nuru lu compliqué lool fii mboolem lu machine bi di liggéey kii nii moom moo koy séddale kenn ku nekk mu jox la sa liggéey nga liggéey ko lii moom mooy carte mère. xëy na comme dañuy def ay kii yu gàtt rek ngir kenn ku nekk mën cee xam dara moo tax dañ ci jaajaal nii rek mais moom rek mat na ay jàngat yu bëree bëri maanaam ay bind yu bëri cours yu bëri lañ ci war a mën def ci li nga xamante ni moom mooy carte mère yi. kon bu ñu noppee ci carte mère dañuy yegg ci li nga xamante ni moom mooy processeur moom it doon élément boo xamante ni mënta ñàkk
processeur nii lay bindoo. léeg-léeg dañuy gis ne bu ñu ubbee machine bureau yi dangay gis benn ventilateur, gis benn kii ba moom mi mooy xelu machine bi, mooy xel mi moom yuur machine bi mooy processeur. nii lay mel, processeur moo nekk nii. léegi nag ci suufam moo nekk nii ngeen gis nii ci carte mère bi, moom fii lay tëdd. bu ko defee processeur bi samp bi, bu ko defee ñu defal ko benn ventilateur boo xamante ni da koy seddal. parce que lu tax mooy lii liggéey ci machine bi yëpp maanaam moom moo koy jël di ko séddale ndànk-ndànk kenn ku nekk fi nga toll mu ne day yow fii nga toll mu koy organiser. kon kii moom mooy organiser lii xew ci machine bi, moom la ñu woowee processeur loolu mooy liggéeyam. fii lay sampee ci biir carte mère bi. kon carte mère moom mooy xoolu machine bi, waaye processeur moom mooy xelu machine bi, bu ñu jógee ci loolu dañuy ñëw ba léegi carte mère moo nekk nii. dañuy ñëw ci mémoire yi nga xamante ne moo am ci kii mooy dencukaay yi nga xamante ne mooy li machine bi denc. machine bi bokk na ci dencukaay yi muy denc moom machine bi ay dencukaay yoo xamante ni vif lañ koy tudd, vif la ko tubaab di wax. mooy RAM yi ngay gis ni RAM moom it boo ko gisee fii lay sampe ci carte mère bi. kon gis nga moo tax ma ne la carte mère moom mooy xol bi, maanaam yi élément maanaam bagage yi ngay jàng ci machine yëpp si carte mère bi la ñuy samp. léegi nag RAM yi ngay gis nii fii lay samp. léegi ngi dégg kii naan sama machine bi RAM bi 1 giga la 2 giga la. lan mooy RAM mooy lii tax machine bi mën a gaaw. ci misaal ki nga xamante ni dafa yore RAM boo xamante ni bëriwut matut benn giga ak yu mel noonu, kooku mënta jël Windows 10 boo xamante ni 64 bits la. Windows yi dafay seetlu ko ñaar. xëy na loolu yeneen leçon la yu ñëw, mais Windows boo gis ci ñaar yi lay dox, benn mu nekk 32 bits wala mu nekk 64 bits. yooyu leneen la danañ ci ñëw après. mais Windows yi 32 bits bi ak 64 bits bi day dox ci fonction RAM yi. RAM bu nekkee 4 giga machine bi mën naa jël Windows bu 64 bits, parce que Windows bu 64 bits moo lay permettre nga mën a dugal bagage yi bees yi te machine bi du ko bañ. loolu rek la. RAM yi nag dafa am doole trop. maanaam RAM 1 giga 2 giga yooyu 32 bits la mën a installer, mais lu ko tàmbalee 4 giga jëm kaw yooyu mën naa installer 64 bits. te aussi tamit moom mooy tax machine bi mën a gaaw ak yéex yu mel noonu day aju ci li nga xamante ni moom mooy RAM bi. moom tamit day denc ay bagages moom RAM bi day denc ay bagages, mais denc bi du yàgg. day koy dencal mais saa bu machine bi fayee rek mu dem. noonu lay def. bu ko defee bu ñu noppee ci RAM dañu ne ci li nga xamante ni moom la ñu woowee ROM. dafa am RAM am ROM moom ngeen di gis nii. ROM mooy nekk nii moom it day sampe ci biir carte mère bi. ROM moo taxawee nii. ROM yii ay dencukaay la yoo xamante ni tant que machine bi fayul mën nañ la koo dencal, mais bu machine bi fayee rek dañ koy bàyyi. dañu bàyyi denc bi machine bi tàkkee ñu tàmbalee di denc di dem. mooy tax fi mu toll nii boo jugee ci benn barab bëgg faa demaat dangay gis ne RAM maam dencukaay yu mel noonu moom moo la fay yóbbu ci anam gu gaaw a gaaw. ROM kon moo nekk nii moom fii lay sampe ci li nga xamante ni moom mooy carte mère bi. bu ñu noppee ci ROM dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy li nga xam mooy stockage bi nga xamante ni moom mooy denc. mooy ay dencukaay la. disque dur ak yu mel noonu moom moo koy denc. ngeen gis ko nii muy lu am solo ci machine moom tamit dencukaay la. léegi ngi naan sama disque dur nangam giga la 100 giga la 1000 giga la. disque dur moo nekk ni moom dencukaay la ci machine. am na lu ñuy woowee graphique moom mooy sampe fii, mooy yore tey jii machine bi nga yor bu fekkente ni bëgg nga cee brancher écran. carte graphique bi moo nekk nii. carte graphique fii lay sampe ci carte mère bi. moom carte graphique fii lay sampe ci carte mère bi. am na tamit carte son moom it nii lay mel, mais carte bii dugal son yi léegi dañuy gis ni nii lañ koy def rek, mais carte bi dugal son yi moom it boo indee yëpp ay branchement la. carte graphique mën naa branché wu fii, carte son bi mën naa branché wu fii. léeg-léeg ñu ne la sa son dafa yàqu da ngay dem jëndi carte
alimentation pour dugal ko ci. léeg-léeg ñu ne sa graphique mënoo gis écran bi ak carte mère bi mënut a gis machine da ngay dem wuti lii indi samp ko mu gis ko, lu simple la. am na tamit li ñu woowee alimentation, mooy fi nga xamante ni fa la courant bi di jaar pour mën a dugg ci biir machine bi, moom la ñu woowee alimentation. alimentation yii nag boo ko gisee moom ci yii lay sampe ci biir kii bi, bii ngeen gis ni fii lay ñëw sampe fi. yii nii mooy sampe ci disque dur yooyu ak kii ngir mën koo jox courant, mën koo may mu mën a gisee fil yi ñuy branché waat ci biir carte mère bi. kon daal buñ bëggee tënk rek dañuy gis ne bagage yi nekk ci biir machine bi bokk na ci li ñu woowee carte mère. carte mère nag mooy xolu machine bi. carte mère ci la processeur di sampe di xelu machine bi. ci biir processeur boobu dangay gis ne tamit machine bi dafay soxla ay mémoire tamit gis nañ ni RAM, gis nañ ni tamit li nga xamante ni moom mooy ROM ak li nga xamante ni moom mooy aju ci wàllu disque dur yi mën noonu. gis nañ tamit li nga xamante ni moom mooy wàllu carte graphique ak carte son ak alimentation. kon loolu moom moo nekkoon leçon tey bi. bu fekkente ni tamit jëriñu ngeen ci vidéo bi, ñu ngi leen di ñaan ba léegi ngeen abonné, bës like ba vidéo bu bees mën a ñëw rek ngeen mën a ànd ak ñun incha allah. kon di wax ne waa xiru daawaana alhamdulilah rabbil alamin, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.